SK TV, la télévision islamique sur بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسولنا حبيبنا قدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. رضي الله عن شيخنا أبي المحامد الشيخ أحمد بامبا، أيد الله ونصر خليفتنا خليفة المريدية الشيخ محمد المنتقى البشير. mbokk yi ñi ngi nuyu waa alquranul karim, ñi ngi nuyu waa lislaam, waaye ñi ngi jiital ci nuyoo boobu yi mbokk yi nga xam ne ñooy mbokki ndonga daara yi nga xam ne ñoo yor télé bii di ashka di al alimu al xabir wala daarul alimul xabir, waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy magi njaañ dëkk bu sell bu tedd bu set bu rafet bu baax boobu nga xam ne boo fa duggee la nga fay njëkk a yëkk mooy xetuk alquranul karim ak melokaanu alquranul karim. dëkk boobee nga xam ne dem naa fa fekk fa ay mag ñu baax ñu sell ñu silwiise ñu yiw, waaye fekk fa ñu nekk ñoo xam ne ndaw dafay topp mag, waaye mag dafay taxawu ndaw. dëkk boo xam ne dëkkub leer la. ñiy jël suñu nuyoo yooyu yëpp di ko teg ci suñu loxob xarit, suñu doomu ndey, suñu soppe, ku bëgg alquranul karim te ñëpp mën ko koo seedeel, di sëriñ Cheikh Jëmmu Ñaŋ. yàlla na ko fi yàlla bàyyi may ko wér te yàggal ko fi te barkeel ak njabootam. jaare ko ci moom mu sàkk woon ci suñu jëmm yu xeebu yi ñu indi ay ndénkaan wala ay leeral yoo xam ne day aju ci ana wan yoon lañuy jaar ba dimbale suñu bopp ci liggéeyal alquranul karim, nga xam ne danañ sa defaree suñu mbiri bopp biir ak bitti, àdduna ak alaaxira, lu nëbbu ak lu feeñ. borom bi subhaanahu wa taala nee na in tansurullaha yansurkum, bu ngeen dimbalee yàlla, yàlla dimbali leen. mbokk yi, yàlla moom kenn du ko dimbale, xanaa kay waxin la ci ne suñu góor-góorloo ci li ñu war suñu diggante ak suñu borom, yàlla moom moo ñuy dimbaleel boppam. mbokk yi, téere bi nga xam ne moo di alquranul karim di téere boo xam ne lépp lu nekk ci kaw suuf moo la féete kaw. téere boo xam ne day bokk ci melokaani borom bi subhaanahu wa taala. téere boo xam ne nekkul mbindeef, waaye melokaan la boo xam ne dafa bokk ci jëmmi kami melal te mooy borom bi subhaanahu wa taala. téere boobu yi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul di waxee ne wa xarfu waxidin min alqur'ani afdalu min nabiyina al adnaani. benn xaraf ci alqur'an moo gën leerug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. moom Sëriñ Tuubaa mu ne kitaabun azizun laa yuraacihi caabidun wa yatluuhu illa waxtawa alfatxa walqurba. téere la boo xam ne amul benn jaam boo xam ne ma ngay jaamu yàlla te di ko sellal di jàng téere boobi lu dul ne yàlla làqal na ko ci téere boobee ay njariñ ak ubbiku ak li nga xam ne moo di ak jege yàlla. moo tax mu waxoon ci masaalikul jinaan ne fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'aana laa yansaahu. képp koo xam ne bëgg naa jege boroomam subhaanahu wa taala na taqoo di jàng alqur'aanul karim te bañ koo wan ginnaaw. alqur'aan téere la boo xam ne duñ ne téere bu am njariñ la, waaye dañ naan téere boo xam ne moo ëmb léppi njariñ. téere boo xam ne buñ naan njariñ moom mooy li nga xam ne bu amatul njariñ du am. téere boo xam ne moo fi bàyyi àdduna te moom la allaaxira di xaar. saa bu fi nekkatul jàngatuñ ko, allaaxira daal di taxaw daal di éliminer àdduna. téere la boo xam ne lépp lu fi nekk duñ ko tëkkaleeg dara ba naan nangam ak nangam lu gën. téere la boo xam ne la nekk ca suufam kay la ñuy nattalee ana yan ñoo ca gën
te la ca gën a jege alquran mooy gën téere la boo xam ne amul dara lu mel na moom ndax ni ma ko waxee rek melokaan la ci borom bi subhaanahu wa taala téere la boo xam ne moom lañ wàcc ci weeru koor jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jibril andi ko sëriñ Tuubaa ne min alxaq jaa alxaq lilxaq fi lsaxbi bi xaqin mubinin laa yuaanihi min saab téere la boo xam ne ni ki nga xamee ne kenn du ko boole ci ñi li ñuy nattale di xiyaas ay ngëneel ndax moom mooy ngëneel comme ni ma ko waxee wante lépp lu la ko gën a jege moo lay gën la nga xam ne moom moo la ko gën a sori moo tax alquraanul karim nekk téere boo xam ne kiñ ko wàcce ci moom moo gën ñépp mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ki ko ko jox moo gën malaaka yépp muy Jibril alayhi salaam diine ji mu wàcc moo gën diine yépp muy diine lislaam yow mi ko mokkal yaa gën képp ku ko mokkalul yow mi ciy liggéey yaa gën képp ku ci liggéeyul yow mi ko bëgg yaa gën képp ku ko bëgg yow mi ko sopp yaa gën képp ku ko sopp yow mi koy sonnal yaa gën képp ku ko dul sonnal kooku mooy alquraanul karim téere la boo xam ne adduna bum la nax mukk ba nga gis ku am lu ne ci adduna ba nga ñee ko ndax lu waay man di am loo xam ne adduna la woy jur wa ko doon sonn ngir mu am loolee ëllëg yowmal xiyaam kenn ku nekk dangay daw sa morom ba mu des xaamilu kitaabillah ki mokkal alquran bu ëllëgee moom mooy nekk ci biir nit ñi ci biir àjjana di seet woy juram ba gis ko daa di jël mbaxanam buur mbaxanam or daa di koy jël solal ko woy juram ñépp def yaramu neen woy juru ki mokkal alquran nekk ràññi ko sol mbaxanam buur ñi naan ko waaye yow mbaxanam rafet mi nga sol ak koddaay yi nga sol lu tax mu ne leen dama amoon doom ju mokkal alquran moo tax tey yàlla solal ma col gi kon moo tax alquran ak yi ngëneelam mbokk yi ñu war koo bàyyi xel xam ne képp koo xam ne bëgg naa am ak leer ci àdduna ak àllaaxira gën a la jàng jëm ci alquran doonte mokkaloo doonte mënoo koo jàng alquranul karim dañ ne na nga ko bëgg wala na nga koy jàngale wala na nga koy jàngalu wala ñi koy jàng ak di ko jàngalu na nga leen liggéeyal waaye na nga moytoo nekk ki nga xam ne bu sañoon daara yépp fay yàlla nañu si yàlla musal kon buñ nee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum man taallama alqur'ana wa allama ki gën ci yéen mooy ki jàng alqur'an bu noppi di ko jàngale loolu mooy kiy jàngale ak kiy jàng ak kiy jàngalu ak ki leen di dimbale kon ki fekk kuy jàngale alqur'an mu dimbale ko day dugg ci xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu kon kiy jàng alqur'an bu fekkee ne dangaa nekk ci ab gox dëkk daaray alqur'an nekk fa lu mu néew weer bu ne war ngaa dem seeti daaray alqur'an jooji def fa sa ñaq bu fekkee ne dafa nekk ci sa koñ ayu bis bi war nga faa dem def fa saw ñaq bu fekkee ne da ngeen sësaloo bis bu set war ngaa tibb ñam wala nga jël dara def bu dee nag dangaa nekk bitim réew wala nga nekk fu sori war ngaa fexe at bu ne nga jël doonte benn yoon lu am solo la jox ko ku mel na Cheikh Jëmm Njaay nga xam ne mi ngi yor taxawu ndonga daara yi jël ko jox ko ne ko lii defal ko ci liggéeyu lislaam waaye sàggan nag ba occasion boobu raw la ba ëllëg yowmal xiyaam déglul Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati nee na ëllëg yowmal xiyaam wala boo demee ca waa bàmmeel woo leen fëgg leen ñu jóg nga ne leen ana lan ngeen gën a bëgg dañ naa la ak a neexoon ma dellu àdduna ba am lu baax loo xam ne moom laa fay def kon ana ma man ana nga yow ana ñu ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci àdduna di dund te deewuñ daaray alquraan yi nekk fi soxla te jaamu yàlla yomb lool 10 euros yi nga jël di ko xeeb wala 10 dollars yi nga jël di ko xeeb wallahi mën na laa jëndal ay cëndi ca àjjana mën na laa jëndal ay cëndi ca àjjana
ki nga gis muy defar mbaarum alquran wala muy defar ay wanak ci alquran wala muy miireel daaray alquran wala muy jënd daara di ko jëm ci daaray alquran nga yor téeméeri dërëm yu la lew domb sàggan yëg ko bañ ka caa def ëllëg ñàkk nga yiw rëy. imagineel ëllëg nga dugg bàmmeel mu am menn mbaar moo xam ne téeméeri xale ña nga ca ron nga di jàng téere bi yàlla bi rawatina mu nekk mbaar mu baax mu dëgër mu kuule moo xam ne mën naa dem ñaari téeméeri at bañ koy defar di ca sonn nga fexe ba dugal ca sa alal lu mu tuuti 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 yàlla nangu ko li feek mbooloo ña nga fay nekk di jàng alquran ëllëg nga faatu tuyaaba ja la fay fekk loolu sadaqa jaariya la te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit su faatoo jëfam yëpp dagg na ba mu des ñett am na ñoo xam ne jànguñu mënuñoo bind ay téere am na ñoo xam ne yàlla xéewaleewu leen doom ju baax dangay amum njaboot ëllëg mu nekk am natt sa ginnaaw waaye am na loo xam ne yàlla xëñu ko ñu bari mooy occasion jël dara def ko ci yoonu yàlla loolu képp kuy xëy di compte rek mën nga koo am kon sadaqa jaariya lay doon mooy ñetteel bi sadaqa jaariya mooy li nga xam ne maanaam lu baax li ñuy tabax la nga jël sa alal def ko fa kenn santu la ne la nga def lépp am na ñoo xam ne li leen di xañ def ci yoonu yàlla mooy dañ naan xaaral ba mu baax wala saa bu ma ko mënee bëgg naa tabax jàkka mbokk yi junniy nit doon nañ mébét bala ñoo faatu tabax jàkka junniy nit doon nañ mébét bala ñoo faatu mokkal alquran junniy nit doon nañ mébét bala ñoo faatu tabax hôpital te mën naa am junniy nit yooyu fukki nit sax defuñu ko si kon bu la mébét yi nax xatta jaa amrullah wa garrakum billahi alxaruur bu leen mébét yi nax bu leen toog naan bu baaxee rek bis bu set mi ngi baax bis bu set mi ngi baax saa boo amee ñaar fukk yoo mën a def ci yoonu yàlla rek laggal jël ko def ko ca bul xaar def ko ca waaye boo dee xaar ba amul milliard bi bu dikkee dana ëndaale soxlas ñaari milliard wala li nga xam ne moo di soxlas ñetti milliard te biirub doomu aadama du fees mukk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama su amoon ñaari montagne or day mébét su amoon ñetteelu montagne ngir alal ja bari bu gën a bari law kaana libni aadama waadiyaani min dahab labtaxa thalithahuma wa ma mala a jawfu ibni aadama illa turab kon yow mi nga xam ne yaa mën a def tey gaawal dem defi bul toog di xaar bis bu nekk occasion la ci yow bul toog di mébét bu la opportunité bu rëy bi romb bu la occasion romb bul xeeb ndonga daara yi ba tàyyee leen a dimbale ndax kat xamoo kañ la faatu di ñëw kam min saxiixin maata min gayri illatin wa kam min saqimin aasha xiinan min addahri bari waana waajoo xam ne wopput dara jotu ko mu xëy faatu bari waana waajoo xam ne ma nga feebar ba ne laaj ginnaaw bi yàlla musal ko mu dundaat lu bari te kenn xamul kañ la kon mbokk jamono bu ne maa ngi lay dénk ginnaaw bi ma dénkee sama bopp ngay dimbale sëñ daara yi ci lépp loo xam ne mën nga ko te boo joxee ba noppi nga bàyyee ko yàlla mi nga xam ne gis na li ngay joxe gis na ki nga ko jox gis na fa mu koy def te ngay dimbale ndonga daara yi saa boo xamee ni gis nga kenn koo xam ne nee na day laajal daara même bu la dee nax jox ko nax gam lay nax du la xañ tuyaaba boppam rek lay indil bàkkaar jox ma def ci yoonu yàlla joxeel ak yéeney loola jox ma def ci alquraanu karim joxeel ak yéeney loola borom bi subhaanahu wa taala nee na yaa ayuha alladina aamanu laa tubtilu sadaqaatikum bilmanni wala dee kalladi yunfiqu maalahu ri'aa annaas bu leen di saraxe ba noppi topp di sa coow ba yàq la ngeen doon saraxe kon mbokk yi ñi ngi leen di woo ci liggéeyal yàlla waaye rawatina alquraanul karim ji nga xam ne mooy buntub lislaam nekkal loo bëgg a doon ci ab jullit nekkal ibaadu nekkal qaadir nekkal murit nekkal tijaan nekkal sunnit wahabiste salafiste doonal lu la neex te di ab jullit mënoo ñàkk a jaar ci man sëñ daara bi doonal lu la neex waaye man sëñ daara bi mënoo ñàkk a jaar ci man kon yow sëñ daara bi yow yaay yoon wi nga xam ne yaay yoonu lislaam kon gën a la xam sa bopp kenn du la moy ndax ku dul yow di sëñ daara rek yow lay représenté gën a la am fierté ci sa bopp xam ne képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah mënta mucc ci yow sëñ daara bi
yaay sëriñu ñëpp yaay sëriñu président ndax su bëggee lu baax ci yow lay ñëw yaay sëriñu kilifa diine ndax balaa kilifa diine nekk kilifa diine faawu day dem ci daara ja yaay sëriñu képp ku bëgg lu baax yaay sëriñu képp koo xam ne ab julli la yow mi nga xam ne yaa jàng alxuraan ndax ki jàngalewul alxuraan di ab ustaas wala di leneen su ngeen bokkul pas-pas man nga faa bañ a dem waaye alxuraan moom benn téere la rek jàngale riwaaya bu la neex kenn du la mooy pas-pas bi benn la kitaabun laa yaatihi albaatil min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilun min xakimin xabid na ngeen góorgóorlu maa ngi koy dénk sama bopp di leen ko dénk képp koo xam ne déglu nga wax ji maa ngi sàkku ci yow ñaan njëggalu borom bi subhaanahu wa taala tey sàkku ci yow ñaan mébét yi nga xam ne moom lañ am bëgg koo liggéeyal alquraanul karim waaye rawatina fii nga xam ne moo di ci dëkk tubaab yi te mu metti lool jafe lool na ngeen ñi si ñaanal ba yàlla sotti lépp ba ëpp na nga xam ne sax noonu lañ ko séentoo yàlla kat mooy borom ñëpp mooy borom fépp mooy borom lépp moo moom ñu weex ñi moo moom ñu ñuul ñi moo moom njariñ moo moom lor moo moom li si asamaan li si diggante bi ak li ci suuf si yàlla nañu tàggatal xolub jaam yi ba li nga xam ne moom lañ bëgg a liggéeyal alquraanul karim ñu liggéey ko ci liggéey bu sori ndax ay jaam lañ bis day ñëw ñu faatu balaa boobu nag li ñu bëgg a liggéeyal alquraan ñoo ngi leen di sàkku ngeen ñaanal ñu yàlla jotale ñu ca suñu wërsëg te may ñu ay dongo yoo xam ne dañuy déglu tey jub tey jariñu ñuy jariñ ci ñoom ci barkeb alquraanul karim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu qalilan ma tadhakkarun. asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci chaîne YouTube bi di HK TV ngeen koo xam ci Alimul Khabir TV bu leen fàtte di abonné waaye tamit ngeen di cliquer ci cloche bi moo leen di permettre ngeen di am suñu vidéo saa su ne ñuy ànd ak yéen ci ay émission ci mel ne yóbbalu bis bi laabiire waxi Serigne Touba waaye tamit jotaayu fàttaliku la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte.